asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax. comme ni ngeen ko xamee chaque semaine vidéo vitamine yi mooy mujj fii ba vitamine yi di jeex incha allah. ñu leen di fàttali nag ñu ngi siy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy tradipraticien borom boga bi yoo nekk fële ci diwaani Kër Massar ñi nga xam ne dafay faj nag waa ñi nga xam ne soxla nañ ko numéro moo nekk ci suuf écran bi ku koy woo nag mu nekk da nga koy woo pour war faa dem. dañ kaa woo di ko laaj ay question lu ñu waxtaanee ci ay vidéo parce que jotam mayu ko tamit nit ñi di ko woo suba ngoon di ko poser ay question mu leen di jéem a leeral wax ci vidéo yi loolu day compliqué déjà rek temps bi muy bàyyi di ñëw di enregistrer vidéo yi rek temps bu am solo la parce que dimanche la koy def te dimanche mi ko waroon noppaliku mais day ñëw fii def fi lu mat 4 heures wala 5 heures de temps pour enregistrer vidéo yi ñu war a def ci semaine bi kon loolu ñu bañ a abuser waat nag ci temps après di ko woo di ko laaj ay question yu bëree bëri waaw loolu tamit ñu siy bàyyi xel bu baax dina yombal liggéey bi effectivement voilà professeur tey nag si vitamines yi ñoo ngi bëgg nga leeral ñu maanaam vitamine B5 moom mooy lan ci yan lekk wala fan boog rek de manière générale lañ ko mën a amee parce que am na vitamine boo xam dégg naa du ci lekk lañ koy amee lañ koy amee dinañ ci ñëw voilà moo tax ma ne lekk sama xel dem ci loolu ma ne daal fi ñu ko mën a amee ok vitamine B5 fan lañ ko mën a amee ak tamit li muy jëriñ ci suñu yaram asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu Pape maa ngi lay nuyu di la ziara di nuyu ziara mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre B5 vitamine la boo xamante ni comme ni ñu ko waxee rek dafa bëri njëriñ ci doomu aadama bokk na ci njëriñam yi muy li ñuy wax ay acné nga xam ne dañu am ay picc ci kanam ci kanam bari na ñi koy am fekk dañoo manqué vitamine B5 donc B5 boobu daf koy dindi des acné surtout acné grave yi bu ñuy am vitamine B5 mën nañ ko saafara bu fekkee ci wàllu système nerveux la aussi B5 baax na ci da ciy dox ci wàllu système nerveux sur les glandes surrénales moom it glande yi B5 bi daf ciy dox moom it day dox ci sur les vitamines anti stress nga xamante ñi nga xam dañuy stressé suñ doon am vitamine B5 bu doy mën naa am stress bi dina wàññeeku bu baax day régulariser kii bi nu mu tuddati day régulariser ay température ba nga xamante ni tey yaram bi ni mu war a tàngee yenn tàngaay yi dootu ko mën a tàngee noonu du manqué waaw day liggéey ci aussi ci hémoglobine yi donc hémoglobine yi waxoon nañ ko fii donc vitamine B5 da ciy participer bu baax donc kon gis nga ni dafa bëri ay njëriñ ci loolu ci insuline aussi daf ciy liggéey ñi nga xamante ni seen dañu am problème insuline te insuline yi mooy problème mu diabète bi ak yu demee noonu mooy régler suukar si waaw insuline waaw donc bu insuline bi amee problème rek diabète bi day am problème donc insuline boobu moom vitamine B5 bi da ciy jouer lu baax a baax day jouer ci hémoglobine bi day réduire le taux de cholestérol aussi day réduire aussi le taux de lipides yi nga xamante ni ñu ngi ci yaram bi donc dafay nekk élément boo xamante ni li muy jouer ci rôle ci nit ki day bari ci deret ji surtout boo xoolee élément yooyu ñu la wax composition yooyu ci deret ji lay nekk donc moom it day accélérer li nga xamante ni la ulcère yi nga xamante ni maanaam góom yi nga xamante ni tey dafa nekk ci biti wala yu demee noonu day accélérer processus bi pour ñu gaaw a wér maanaam tey bu fekkee nit ki day am yenn góom yeeg yu demee noonu su amee vitamine 5 bu doy mën naa am góom bi gaaw a wér gaaw a fermenté wu bu dee les fissures anales ñi nga xamante ne dañuy amee fissure anale nga xam naa ni fissure anale comme genre hémorroïde lay nekk maanaam fi ngay demee toilette day fett donc moom it baax na ci daf koy gaaw ci faj bi donc moom it kii la produit la boo xamante ni Pape yooyu yëpp da ci joué ci doomu aadama bi donc bu fekkee nag nit ki manqué na ko kon ngay gis ni day indi yu bëri ci wàllu yaram bi jafe-jafe benn na ci bari na ci nit ki bu amee carence en vitamine en B5 day amee insomnie exemple day manqué nelaw donc nelaw yi day manqué wala mu turbulé wu maanaam di yeewu nelaw di nelaw ba yandoor waa kay wala mu manqué wala mu am insomnie nga xam ne guddi gi yëpp du ko nelaw day bari lu muy crampe en général aussi crampe daf koy fayral di yàpp waaw surtout guddi gi en général donc day am ay picotement ci côté loxo yi day mel ni loxo yi ak tànk yi daal day mel ni luy kii waaw mun a waxee luy sadd wala muy luy jam aussi quoi waaw donc day bëri tamit lu muy def ay fatiguement gaaw a sonn wala day ruux waaw day ruux waa ko mu genre yooyu waa kay donc waaw muy nekk tamit koo xam day gaaw a sonn en général
koo xam tamit ne parfois mën na am ay trouble gastrique biir bi parfois dafa ay problème bu biir ak yu demee noonu ak problème mu intestin donc bu fekkee da nga manqué vitamine B daf koy indi yooyu yëpp dafa indi day indi état de dépression en général waaw ku mel ni lu di am dépression wala yu demee noonu da lay indil ay problème infection respiratoire mën na ko man feebaru dënn day yomb feebaru dënn waaw mën na ko yombal ak yu demee noonu mën na ko indil hypoglycémie maanaam temps kii hypoglycémie mooy sugar boo xam day wàcc lu bari day wàcc lu bari donc gis nga kon boo ko manqué yooyu yëpp mën na koo indi donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom lay jafe-jafe yi muy indi su ko nit manqué waaw kay d'accord ndax lekk benn lekk rek wóoru waaw sëgg ci benn lekk rek vitamine bu koy yi manqué yëpp da nga koy manqué waaw loolu donc mu ngi noonu xam naa kon nag léegi nga war ñoo baaxee maanaam fan lañ ko mën a amee waaw fi ñu ko mën a amee ci yenn lekk yi bokk na ci li nga xam ne mooy ay champignon moom bëri na ay B5 bëri na ci ay foie dina ko am fi yéen suñu culture nekk champignon waaw boo ko ci tubaab ñooñu ko gën a lekk mais dagal na champignon waaw mais baax na de ok baax na de amaa est-ce que fii nit ñi moom baax na parce que am na champignon bu ñuy wax poqlëg waaw moom la keroog yaa ma ko doon wax sax defe naa waaw noonu lañ koy wax fii ci olof te pourtant mag ñi dañ koy nawet bi lay gën a bari waaw koy dañ ci defar tooke am na xam ne dañuy defar ay sunguf yoo xam ne pour tooke la ko ci donc champignon baax na ci am na B5 foie aussi am na B5 poulet ginaar en général bëri na yàpp aussi am na B5 en général yooyu daal ñooy yi nga xamante ni ñoo ëppale B5 quoi en général kon xam naa lekk ko ginaar yi moom bu ñu kii ak ñi bëgg dibi yeeg yooyu ci yàpp xam naa dañ koy bañ a toog ba mu ñor bu moom rek xam naa dama ko ci jàpp saaf ko mu dem na yoonam voilà vitamine B5 ba xam naa doo ko am fenn waa c'est ça aussi loolu tam ñoo ci man lu ma bàyyi xel la ni ñuy toggee pour di mën a garder fruit ñuy togg ñuy sóoraal loolu voilà xam nga boo gisee différence su togg kër yi ak togg yi am na chef yi nga xam ne ay professionnel ci restaurant yi ñuy togg loolu rek mooy différence bi waaw ñee dañuy togg pour conserver waale ferñeent yi nekk ci légumes yeeg fruits yeeg yàpp yi ñi si kër yi nag bu ñu togg dañuy togg pour mu neex rek waaw dañuy baxal lépp loolu mooy différence bi te nag sóoraale ferñeent yi non ferñeent moo tax ñuy lekk sax dafa am solo moo tax ñuy lekk vraiment loolu am solo xam naa loolu macha allah professeur dégg nañ ko léegi boo amee loo xam ni mën nga ko tëjee vidéo waaw li may tëjee rek Pape ñi comme li nga wax sànq yaa ngi wax ñiy woote loolu moom bis bu ne nga wax ko mais tey xam naa nit ñi daa mel duñ ko dégg mais li ma ci gën a bàyyi xel mooy parfois nit ñi dañuy woote di laaj benn feebar c'est-à-dire tey dama leen wax ni ku seetaan vidéo tey bi jàppal ni feebar boo ñu laaj rek def nañ ko feebar yi moom daanaka jeex na waaw parce que démb am na ko ma doon laaj hémorroïde barki démb am na ko ma doon laaj xaw ma goitre xaw ma ak yu demee noonu mais yooyu yëpp def nañ ko te nee na ñoom gis ñu vidéo bi c'est-à-dire dañuy yem ci benn vidéo rek daal lay contacter fekk egguñ ci seen feebar léegi nag li ñu bëgg a wax mooy vidéo bépp feebar boo xam ne am na Sénégal moom yi ñuy sonal yi nit ñi xam def nañ ko te expliqué nañ ko def nañ ci ñaari vidéo muy hémorroïde muy tension muy diabète muy estomac muy ulcère bale muy cancer paludisme impuissance sexuelle yëpp def nañ ci ay vidéo donc hémorroïde ak yëpp cité ak yëpp def nañ ci ay vidéo te bu ci nekk ñaari vidéo lañ ci def benn bi mooy lan mooy waral feebar bi ak lan moo ko indi ak ki mu dal nu mu koy xamee beneen bi mooy yan garab ki mu dal mooy moom la war a jël pour fajoo ko donc kon jëratul ñu ñuy laaj yenn question liñ ci mën a rek pour dimbali si nit ñi tuuti xam naa tam ñuy def heure bu ñu def vidéo di wax ko muy nit ñi wëree buñ bëggee xam buñ bëggee vidéo bi ñëw waaw kay waaw am na ku mën a laaj benn problème boobu ku ci am benn feebar boo xam ne da nga kaa soxla nga bëgg a xam lan la ci professeur wax c'est très simple da ngay dem ci barre de recherche YouTube bi nga tàppe fa turu feebar bi nga bind ko ci français soo paree nga def espace nga bind Ousmane Ndiaye wala professeur Ousmane Ndiaye nga def espace nga def sama xalaat TV boo tàppee loolu vidéo bañ ci def dana ñëw ci kaw résultat recherche parce que fexe nañ ba defee titre yi noo xam ni ku ciy wër benn feebar soo bindee turu feebar bi ak professeur Ousmane Ndiaye sax dina ñëw soo bindee turu feebar bi ak sama xalaat TV dana ñëw soo bindee nag turu feebar bi Ousmane Ndiaye xalaat TV vidéo bi dana ñëw wala xam naa sax vidéo dinañ ko di wax waaw jar na di wax de parce que nit ñi moom am ñoo xam dañuy yem ci benn vidéo loolu lay wër bu yomb bi parce que yooyu mën nga am jafe-jafe topp ci vidéo benn par benn doo xam ban la te mënoo bu nekk nga cliquer ko seetaan ko di xool li gën a yomb mooy nga bind ci barre de recherche YouTube bi
YouTube indi la vidéo ba ca kaw nga cliquer seen moo gën a yomb te ñaar yëpp lay tegle waaw loolu xam naa dinañ ko di répéter ci vidéo yi incha allah à partir d'11h bu ñu ko fàttewul pour nit ñi di seen gën a mën a bàyyi xel effectivement yàlla baax na incha allah bu ko defee nag ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal réew mi yëpp nag di ko ñaanal Sénégal yëpp am jàmm bu ko defee nag Pape defe naa ni franchement am nañ satisfaction ci vidéo yi parce que appel yi ñuy jot wax dëgg yàlla ñi ñuy remercier doy na sëkk wax dëgg yàlla waaw parce que li ñu taxoon objectif bi rek man daanaka atteindre nañ waaw mooy tey ñaari objectif atteindre li ci des nag moom mbiru yàlla la benn bi mooy boo fexee ba ñu bëri gëmuñu woon médecine traditionnelle dugg ci waaw ginnaaw yàlla ak vidéo yi ñoo tax kon loolu benn réussite la ci vidéo yi beneen bi ñu bëri gëmuñu woon ni yenn feebar yi dina wér surtout diabète waaw dama koy faral di wax nii bi ma naan diabète dina wér suñu première émission boobu jotoon naa ci lool waaw am ñoo xam sax gëmuñu ko woon waaw ñu dañoo gëmloo ni diabète dañ koy traité rek waaw mais léegi man résultat yi ma ci am par jour daanaka yow du ma toog semaine journée am na semaine boo xam ne sax chaque jour nit ni ma wér na waaw parce que témoignage yi ñu lay jox mënoo ko publier ndax seeni borom amoo seen autorisation waaw kay mais man yëpp da nga ma koy envoyé waaw mi ngi noonu yëpp ñi la envoyé message ñëpp transféré nga waaw loolu moom mën naa ko seede léegi nag duñ ko mën a def ci internet bi parce que itam du la wax ay waxu boppam moo koy def ci internet bi te amoo autorisation loolu mënul nekk mais nag am na benn waay nee na ma voilà dina ñëw par force ñu def ñu def lan vidéo témoignage ci hépatite ndax nee na mun ma preuve yi lépp laay génne fu hôpital bu nekk Sénégal dem na fi amul problème mun ma fu ne dem na fi mun ma vidéo da koy préparé bu ñëwee sa kër boo ko filmé waaw fu muy jógee nag bu dee yow la gën a jege bu ñëwee boo ko filmé boo ñëwee naa ko dugal ok loolu la ma wax dañu ma par force moom da koy def xam nga sax am na ku ñu joxoon ci affaire impuissance waaye boobu tamit daal waaw am na ko la joxoon ay audio pour ñu dugal ko waaw mais après tam xam nga day compliqué daal nit ki da cee waxaale yoo xam ne ay fa personnel waaw doo ko bëgg a def ci internet bi noonu quoi xam nga man Pape maa gëmul sax loolu te objectif bi tam du objectif maa gëmul ay témoignage ak affaire yooyu nañ gëm da nga jéem a convaincre nit ñi waaw leneen daa nekk c'est-à-dire toujours dama ko faral démb rek maa ngi ko wax sama benn rak ma ne ko Sénégalais yi ñoo bëgg ku leen nax c'est-à-dire am ñoo xam ne buñ la woowee sax dañ naan la ndax am nga ay témoignage wala ndax am nga wóor na faj nga ci nit wala ndax nangam ak nangam c'est-à-dire xam nga loolu du objectif bi parce que dañoo day ay nit tam tappale waaw objectif bi mooy comprendre ndax objectif bi mooy nañ gëm ni sax nii xam nga dafa am benn paa bu fa ñëwoon temps yii ni ma mais dama ko naw jàngale bi de moo ci gën a waaw kay moo ci ëpp solo quoi nit ñi xam waaw pour nit ñi xam rek ñun loolu mooy suñu objectif objectif bi du pour nit ñi ñëw clients yi ñëw waaw pour nit ñi xam la loolu mooy objectif nag tam koy laax di ca kuy xalam di ca jaay xalamkat bi moom mooy jaay ci xalam gi ba pare parce que def vidéo yi tamit yow nga nekk da ngay fekk tamit duñ ko waxaale mënul nekk voilà mais dafa am benn paa bi mu ñëwee dani ma damaa ñëw pour faju soo ma fajee ma xam ne yàlla la soo ma fajul it ma xam ne ñu nangu xam ne yàlla la mais xam nga kooku dafa gëm yàlla day woon ne lii yàllaa ko teg mais am yoo xam ne dañuy bëgg bu ñëwee rek dañoo war a wér ñoom dañuy jàpp ne bu ñëwee rek dañoo war a wér waaw c'est vrai ñuy fonctionner noonu li ci am solo nag man damay faral di wax ni muy diabète muy tension muy lépp man mënuma assuré kenn ni day wér faj ngay def faj la ñuy def ñi fi fajee nag ak feebar boo mënti déggee nag am na ñu fa wéree moom cancer bi am na ñu fa wéree jox naa la vocal yi diabète moom waxatuñ ko moom ñu fi wéree kenn xamul nu mu toll mais nag nit mën na faa ñëwee te du wéree diabète tamit il faut ñu xam loolu tamit loolu mbiru yàlla la de waaw parce que jël lépp jox ko nit waaw parce que bu yàlla nee yow mu duma la fajit franchement donte yéene bi nag am na ñoo xam sax da ngay ñaan maanaam képp koo xam ne mënoo koo faj yàlla bu leen daje bu la yàlla gisalee waaw bu yàlla woomat ba mu ñëw ba ci yow daal yàlla nekk dina am résultat koo xam nag moom bu ñëwee du fa jëlee résultat yàlla bu mu fa ñëw bu doon indi milliard sax yàlla bu mu ñëw loolu moo gën a simple waaw voilà di ñaan yàlla koo xam ne mënoo koo faj yàlla bu leen daje waaw voilà parce que sinon dafay ñëw du wér mu ne dem naa fa wéru waaw te fekk na dafa natt woon a wér waaw voilà loolu tam sama maam loolu la daan wax ku sa aaji natt faju yàlla bu mu fi ñëw moom daan ñaan loolu la daan wax lu jar di ñaan la mag ñi daan nañ ñaanee noonu maanaam ku sa aajo natt faju yàlla bu mu fi ñëw ku fi ñëw it yàlla faj sa aajo ñu xam ne nag mbir yi yëpp ci yàlla la nekk mais du ci ñun mënuluñ suñu bopp dara bay mënal keneen dara fajkat la rek waaw wéralkat bi yàlla waaw ku nekk nam da nga koy delloo li moom fajkat la wéralkat bi yàlla la voilà léegi nag booy sabablu nag il faut nga dem ci ab fajkat yàlla indi wéral waaw loolu la rek boo demee ci professeur Ousmane Ndiaye nit ki daa feebar ñëw na ci yow yàlla daal di ñëw participation daal di indi wér loolu la boo fekk bu toogoon këram yàlla toog di ko seetaan effectivement mën na ne yàlla waaw nit feebar na sax toog ba guddi mu jàpp julli ñaar raaka sonn ci faju ñaan yàlla bala muy def ñett fan mu gis ni wér na waaw non ñaan mooy lépp ñaan am na voilà
incha c'est allah pas compliqué quoi. incha allah waaw li ñu am solo daal mooy ñun comme li ñu defoon objectif mooy dinañ def ay vidéo di nga wax feebar yi di nga wax li nga xamante ne mooy saafara yi am ci gàncax yi am ci réew di ko saafara. dinañ waxtaane tam ay garab yi sax ci réew mi yan vertu la ñu am ak lan la ñu mën ci wàllum faj. ak dinañ waxtaane tam ay lekk yoo xam ne yan njëriñ la ñu am ci wér-gu-yaram. waaw fa lañ mën a yem de wax li si des nag kii déglu moom am na liberté xool lan lay décider ak lu muy choisir. waaw propagande ñu kenn waxuñu kenn par yan wuñ kenn indi ci yow. waaw ku déglu moo seetaan nga convaincre ko. mu ñëw ci yow faju convaincre roo ko mu jàpp ñaamburam. aussi simple que ça. am na dara compliqué wu fi. dara compliqué loo simple la rek mu simple. kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi nuyu di leen ziar di nuyu mbokku internet yëpp. voilà dëgg yàlla émission yi am na njëriñ. man sama bopp xam naa ne am na njëriñ. dëgg la parce que bu la nit woowee rek ni la tegtal yi ngay joxe. wér naa ci man ak diw ak diw ak diw ak diw. waaw am na ñu ci faju te ñëwuñu ci man xamuñu. vidéo yi lañ seetaan nga wax dara ñu dem def ko après lañ lay woo wax la. woo nañ la sant yàlla bu ko defee tamit loolu tamit da ciy baax tamit. ñi nga xamante ni tamit Pape def nañ te gis. waaw ñu wooñu loolu day yokk courage. waaw day yokk courage quoi dinañu motiver. ba xam ne li ñuy def tamit am na njëriñ daal. dëgg la tamit da ciy baax. donc tamit da ciy baax. bu ko defee daal li ñuy ñaan mooy yàlla na yàlla barkeel. yàlla ubbi xéewal yi. yàlla defal ñu jàmm defal leen ko. defal ko njaboot gi. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah am solo nga ngi gis bi ñu doon waxtaanee sànq si beneen vidéo bi. ku ko appliqué am wér. mu jël audio wax sama envoyé la audio professeur man kan ngi gis bi nga xool def naa ko gis naa résultat. loolu daf lay gën a motiver. c'est très important. keroog xam nga dama faj benn xale bu jigéen Pape jabet te université nekk bi nga xam naa mi nga seetaan parce que man ñi may seet ñëpp ci garab fii la ñuy. ñu la contact ci vidéo yi lañuy waaw te dañ ko suivre kon li ñuy wax lu leer la. waaw mais bi mu ñëwee ma jox ko garab ba pare jox ko régime am bi mu eggee affaire bi dafa dañ. waaw mu ngoog day sant ma mu danaa xamul ma lay fayee. waaw mu ngoog étudiant xale bu ndaw. voilà yooyu rek déjà. doy na résultat wax dëgg yàlla yooyu rek dafa doy. moo dàq ay milliards nit nga faj ko mu ne la baatu wér naa. waaw te mu leer si yow la ko yàlla jaarale. mu la wér naa. loolu neex na de. te dafa am ku ma woo di ma laaj ndax jabet day wér ma ne ko man de xam naa ne. ñi ni ma wér nañ. musuma leen a gis. ëpp nañ 100 personnes. waaw te nag nit ki bu dee la wér na. te xamoo ko. waaw xanaa nag. éventé wu ki la wér na moom moo xam. jox ko xaalis moom gisu la. gisaale woo ko moom moo la wér na. loolu nga mën a wax ne wér na. waaw dëgg yàlla donc nag dana yem. ki nga xam dafa dem hôpital ñu xool ko gis am na fee mu indi la këyit ne la mi ngi nii. waaw nga fay ko mu demee hôpital ñu xool gisuñ dara mu ñaan ni hôpital xool nañ moom si boppam mun la wér naa. waaw fa la mën a yem nag li si des nag kenn du ko ne rek yaa xam. waaw kay wax dëgg yàlla. voilà yàlla baax na daal yàlla nañu yàlla defal jàmm ak amiin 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 salaamaaleykum wa rahmatullah.